salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a suivre sunu site bu mag bi de di Rewmi Média di site askan bi mbokk yi ni ñu leen koy defalee saa su nekk rek ci émission yi nga xamante ne ñoo ngi ci dem ci seeti borom xam-xam yi tey nag ñoo ngi seet si koo xamante ne kenn du ko laajte ci mili réew di réew bi Sénégal waaye surtout fii ci Touba Mbacké ak li ko wër Dakar Thiès ak yeneen dëkk yi nga xamante ne macha allah dëkk yu fasantikoo la borom xam-xam bu wër bi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi defe naa borom xalima gi ni ma ko waxee léegi rek kenn du ko laajte Serigne Cheikhouna Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di siyaare mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di leen ñaanal tawféex di siyaare mboolem soppe yi mboolem am na jàmm yi xarit yi. di ñaanal bu baax Cheikh Mountakhal Bachir mu yàgg fi la te ànd na wér ak mboolem xalifa Baye Fall yi ak mboolem xalifa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak foo mën a nekk incha allah su ñu ñaanal suñu borom guddal seen fan te wéral leen barke bu Tuubaa. waaw mais sëñ bi gars yi namoon nañu foo nekkoon. waaw man damaa xawoon na nag jàpp nag fan yi lool. moo taxoon ñu baree gëj maa gis. fan yi nag damaa génn rek daanaka ngeen daal di ñëw. ndeysaan ñu fas yéene daal di tourner émission boo xam ne bu am solo la. ndeysaan. jàpp naa ne képp koo xam ne da nga koo teewlu wala képp koo xam ne yaa ngi koy diglu incha allah dañ ci kontaan te da nga ci gis sa bopp ci kàttan yàlla est-ce que tey ñoo ngi la fekk fi nga xamante ne moo di diwaanu jannatul maxwa ñu la daan fekk sa kër waaw tey ñu fekk la fii ci diwaanu jannatul fii nag bërëb la boo xam ne ñaare bu may wéetal suñu borom dama fiy faral di ne wala ñaare ma am ñoo xam ne maa war a gisante ak ñoom dama fiy nekk kon nag képp koo xam ne yàlla dogal na jamono ji nga ñuy bëgg ñoo gis jamono ji ñu toll. boo ñëwee jannatul maxwa rek dañ ñu fa gis waaw incha allah. Serigne Cheikhouna jërëjëf borom xam-xam bu wóor bi nga xamante ne nee naa leen àddina yëpp ngay bàyyi xel surtout nag ñi nga xamante ne ndeysaan ñoo nekk ci bitim réew. tabarkalla Serigne bi ñu fas yéenee commencé sunu première question rek jëm ci li nga xamante ne dafa soonal doomu aadama yi surtout maanaam ñi nga xamante ne ñoo di góor ñi wala jigéen ñi. muy li nga xamante ne moo di rab. waaw sëriñ bi mbiru rab moom dama cee waxoon loo xam ne lu doy waar la. muy lan. dama ne woon rab moom képp kum jàpp ci ñetti fan laa koy génn ci yow. ak nu mu mën a mel. ak nu mu mën a mel. mais ak rab ñoo jàpp ci yow bu la dee daaneel ak lu mën a doon bu la innee incha allah. ci kàttanu yàlla. su ma defee li may def ala kulli haalin ci kàttanu saa borom. maanaam ñetti fan mu bàyyi la. ñetti fan ci rab mu bàyyi la. mais damay gis maaraa yu bari di daw rab. non man moom rab moom dawuma ko. ndax sama maam da daan faj rab. moo tax rab dawuma ko maanaam nit ki lu mën a yor ci wàllum fa xeetu rab di gën a bon soo ko yoroon ci kàttanu yàlla ma dindi ko ci moom ndax rab dafa bari ay façon nu muy def ci doomu aadama bi am na ñoo xam ne rab dafay tàngal seen xol ñu seen xol di naqari fu mu toll wala ñaare ñu dugg ci mbir wala ñu sóobu ci benn mbir rab yàqal leen ko ba duñ ca am lañ yaakaar wala ñaare tamit ñu nekk ci benn mbir ba jàpp ne maanaam dañ ci am bunt bu baax rab yàqu ko parfois mu leen di mballuloo ñaare mu leen di géntuloo gént sëy wala ñaare tamit mu leen di géntuloo gént yi maanaam am nañu ci àgg sax dem bay gént seen waajur di sëy ak moom léegi nag rab boobu moo doon rab bi gën a garaaw rab bi gën a yéeme mooy rab boobu rab bi nga xam ne ñaare boo géntee da ngay dem ba gént sa yaay wala sa papa ngeen di jaxasoo maanaam ki nga gën a rus waaw wala ki nga gën a rus wala ki nga gën a jegeel nga gént ko rab boobu mooy rab bi gën a dansé bi gën a garaaw rab boobu nag kum daal ala kulli haalin ci kàttanu yàlla cuuraay bi ma lay jox mu la ko joxee ak saafara bi ma lay jox ñetti fan laa la may ci kàttanu sa borom mu dañ ci yow dootoo gént ci sëy te it dootoo mballu te it insha allah rabbi ci kàttanu yàlla loo sumb suñu borom fekk si la ci waaw te lépp alxuraan la te lépp alxuraan la génnul alxuraan waaw lépp génnul alxuraan alxuraan mooy saafara yi nday jàngoro yëpp moom moo ko mën a saafara waaw alxuraan yi lépp nit mënut a yor lu gën a kawe alxuraan amut ndax suñu borom daf koo fonk moo tax alxuraan lépp lu ci waay mën a bëgg a saafara mën ko ci saafara dañoo toll foo xam ne gëmatuñ alxuraan dëgg la dañoo toll foo xam ne gëmatuñ alxuraan waaye alxuraan ci kàttanu sa borom li ma lay bindal bu ma la ko bindalee lu gàtt la su ma la ko joxee defal la ci càngat yi ma la ci defal nga boole ko am sunguf si ma ci boole nag nga jëfandikoo ko barke alxuraanul karim rab nga tàggale ko moom rab waaw nga tàggale ko moom mu mel ne dafay jàpp góor wala jigéen topp leen ba ci néegu sëy lu ci dem ne ay góor ak ya ci aju gis nga li ci gën a garaaw sax mooy jigéen ji nga xam ne day toll foo xam ne rab daf koy solo fi mu koy soloo nag ñaare li ci gën a garaaw mooy ci duus lay doon ci duus waaw am na ñoo xam ne ci duus la leen di solo loolu nu ma nee nekk sëñ bi maanaam boo doonee ku sàggan koo xam ne maanaam da ngay nekk ci rab da ngay nekk ci biir duus waaw maanaam
di def yoo xam ne geste yu doy waar am na ñoo xam ne dañuy jàkkaarloog seetu. waaw seetu fi mu toll nii boo jàkkaarloog moom rek di xool sa bopp ñaare di am nooy jàngatee sa bopp rek jamono jooju rab daf laa solo. daf laa solo. waaw jamono ji nga xam ne xam nga da ngay gis koo xam ne day jàkkaarloog seetu. waaw xam nga douche yi parfois dañ jël ab douche def ci seetu. waaw parfois nit ki ñëw ci biir douche bi salle de bain yi. waaw salle de bain yi. waaw ñëw ci nit ki ñëw ci biir jàkkaarloog boppam fàng foofu noonu rab dafa ci solo nit ci lu garaaw a garaaw. maanaam ku summeeku daal. loolu nit sumee ko ba ne dung rek. dung daal nga jàkkaarloog seetu bi foofu rab daf ci solo nit. nit ki wurte fu mu toll di xool awraam loolu baaxul. nit ki wut fu mu toll di xool awraam sa awra sax dañu war a da nga ko war a rus. da nga ko war a rus. waaw alors dimbalee ko waaye awra moom saa yoo koy xool wala nga ciy fo ñaari rab mi ngi lay man waaw képp kuy fo ci sa awra rek rab mi ngi lay man foofu la secret te ñu baree bari nag dañoo dem ba dañoo bàyyi fonk internet ba nga xam ne feeñ giñ ciy feeñ rab moo tax rab di leen sonal moo tax ñuy bëgg a dugg ci ngoro mu yàqu ndax internet bii ngay gis nii ci la jinne yi gën a jublu ci la rab yi gën a jublu ndax jamono ji ngay jël sa internet jàkkaarloog moom gis nga rab dafa doon lu garaaw fii ni ngay jàkkaarloog internet nii di xool sa bopp maanaam wala nga dugal sa bopp ci internet bi nii am boo amul gàllaaj wala amoo cëslaay boo jàpp rab dana foofu noonu nit dana solo rab xool la fi rab bëgg a def li mu bëgg a def ci yow ci internet bi maanaam waxuma la daal ñu gis la rab bi dem bi jàkkaarloo yow de waaye ci internet rek nit da ci rab daf ci solo nit nga xamante ne ki nga xamante ne mi ngi ci TikTok bi ki nga xamante ne mi ngi ci YouTube bi waaw moom jàpp na ne mucc na te fekk ne mucc na rab a nga koy topp ci TikTok bi wala ci yu mel noonu rab a nga koy topp ci TikTok bi léegi nag day aajo woo nag nga am gàllaaj noo tax nit ki fu mu war a ci lu mu war a nekk rek dafa war a am cëslaay yu wér dëgg la de ndax nit wut a bàyyi nit nee naa nit ki su xëyee suba sa nga wutul faatixa fa nga wut ab faatixa sax kooku dafa am lu ko jàpp mi ngi xaru saa yoo xëyee rek war ngaa mën a sangoo faatixa wala nga sangoo dara waaye nit ñi nag dañoo fonkatul sangu moo tax sangu lu am solo la day dàq lépp lu nekk ci yaram nit ki waaw sangu day dàq lépp lu nekk ci yaram nit ki moo xam cat la moo xam rab la moo xam ubbeeku la lu mën a doon nga di ko laal chaque jour boo xëyee wala daanaka si lu ko gën a gaaw gisuma ko dëgg la ci jamono ji dëgg la waaw ndeysaan sëriñ bi gannaaw ci question bu am solo boobu nga xamante ne lu ci bari ci laaj bi ak tontu bi it baaxe nga ci mbokki internet yi waaye sëriñ bi dañuy dem ci ngóora waaw ngóora dégg naa amoo ci nawle de waaw même ngóora dama ca waxoon ne maanaam képp ko xam ne sa ngóora dafay dellu ngóora muy dellu nag ñaari rab daf koy def daf koy def waaw rab dafay jël sa ngóora delloo ko parfois mu gaaw laa daanu loo waaw rab daf koy def day àgg ci sax maanaam ngay tëdd ba mu yàgg sa xel man ngaa tëdd ak sa soxna de waaye sa xel lay nekk ci nga mballu waaw nga def ko léegi nag rab dafay def loolu léegi nag maanaam ngóora moom bu fekkee ki nga xam ne maanaam dafay gis ne ngóoram dafay dellu kooku balaa daraa xew moom bu ñëwee dama ko jox saafara bi dàq loolu ba noppi mbirum rab beeg yooyu yëpp da koy dàq ba noppi da koy dàq ba pare waaw soog di dindi ma jox ko nag li nga xam ne moom lay ñam loolu moom bu ko xasee ba def ala kulli halin moom bu ko neexee day sëy bi bëgg a dee nee naa képp koo xam ne maanaam da nga ci am sikki sàkk soo ñëw àndal ak sa soxna ndax lal am na fi néeg am na fi boo ñëwee nga def ak moom li ngay def ak moom insha allah rabbi ci kàttanu sa borom li may wax nii maanaam dafa doon loo xam ne dama ko waxoon sama émission bee ñu bari wedd ko waaye am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee fii tollantiwaatul lañ doon def maanaam tollantiwaatul garab gi dañ koo bàyyi définitivement ndax garab gi dafa doon efficace nag moom dafa gaaw da ngay naan léegi gis léegi waaw da ngay laal ci garab gi léegi gis léegi waaw sëñ bi loolu day wër bu may ñëw indaale sa soxna loolu kay man maa ko wax Sénégal maanaam képp kuy ñëw ak kum mën a doon bu fekkee dañ ci am benn sikki sàkk boo ñëw indaale sa soxna waaw ma jox la nga saafara ko jooni ma saafara ko jooni ci kàttanu yàlla bu fekkee ki nga xam ne dafa yoom nag dañ koo def lu koy yoomloo waaw loolu moom ci fii laa koy dindee ci lii gis nga lii nii gis nga bant bi nga gis nii amul dara maa ngi tuub nag bëgguma kenn di gis fii sémmiñ yaay gis ne sëñ bi waaw léegi sémmiñ bi nga gis nii waaw dafa am lu ma ciy def loo xam ne bu ma ko xasee ba def ba def jat gi waaw ci kàttanu yàlla sa suuf laa koy def su ma ko defee ci kàttanu yàlla moom yoom gi day dañ sëñ bi lii gor xam nga siñim fi mu toll nii li gën a garaaw mooy boo taxawee fii nga yër ci kenn nga yër ci kenn li gën a garaaw ci siñim ngeen gisante da ngeen di bañante waaw fii noonu laa ci defee nit koo xam ne dangaa bëgg a bañ nit koo xam ne maanaam nit da laa topp ba sonn maanaam di doon koo xam ne maanaam da nga koo bëgg a bañ daal maanaam mu topp la ba noppi sonal la sa àdduna nga bëgg moom mu bañ la nga bañ ko lii su ma la ko defalee ala kulli xaalin ci kàttanu sa borom dalay bañ moom xeeb définitivement gis nga lii dafa am njariñ simin lépp lu ñuy gor garab bu ñu koy gor sax simin lañ koy goree waaw dëgg la de loolu am léegi nag moom mii dafa am lu doy waar lu ci ne
xaajale ñaari nit moo ci gaaw. xaajale ñaari nit. moo ci gaaw ñaari nit nga xaajale leen définitivement moo ci gaaw na man nag du ma xaajale ñaari nit ci hasard lépp lu may xaajale doon koo xam ne maanaam tey jii dafa doon koo xam ne ku bon nga maanaam nga doon ku bon loolu mat naa leer doomi comme masalan nga am sa doom mu topp ñoo xam ne ñu bon lañ dëgg la nga bëgg xaajale la ñoom loolu mat naa leer mën naa leen xaajale ba ñoom ñëpp ñu xaajale loolu wala nga am sa doom juy tux nga bëgg mu xaajale ko cigarette li may def ci kàttanu sa borom insha allah rabbi su ma ko defee pare fii mu tàggali ko cigarette wala naan lu mu mën a doon nga xam ne du tax lii nag mag ñi daanañ ko def ñu bëree ci borom xam-xam yi xam nañ lii foo dem ci borom xam-xam yi mag ñi foo ci mas a dem da nga fekk lii ñu yor ko seen lal dëgg la waaw lii lu am solo la waaw lii moom dama cee war a xóotal sax lu bëree da cee ne da ciy xóotal waaw ndax moom kii xepp yàgg noo ko gis waaye damaa jàpp ne góor garab rek lañ ciy def déedéet léegi suñ bi dañuy faj aajo lépp loo gis suñ borom def na ci njariñ xanaa nit ki nag ñàkk koo xam waaye loo mën a gis ci àdduna rek suñ borom da cee def njariñ dëgg la ak lu mën a doon dëgg la waaw sànq nga leeraloo ama am solo xam naa sax boo ko leerul woon man dinaa ko leeral muy bi nga nee xepp gi ñaar ñu bañante waaw loolu mat na leeral ngir mbokk internet yi bàyyi ko xel masha Allah leeral nga ci leeral bu ama am solo waaye sëriñ bi du ma la bàyyi de xomb yi waaw xomb laa ilaaha xomb yi dama gis xomb ko doy waar nga xamante xomb gi moom jamono ji may wax ak yow moom waa bitim réew mi ngi toj moom ci xomb yi moom lu muy def maanaam xomb yi moom li gën a gaaw ci li muy def maanaam moo nekk nii moom xomb yi moo nekk nii yii dafa war a dem fi mu toll nii am na yeneen yu ñu préparé yu war a dem yii pare na yii buñ koy aw ki koy aw du wax kon muuma lay doon ma am kooku noonu mën naa doon muuma bu koy aw loolu moom beneen secret la waaye bu ki koy aw du wax dinaa muy toog di jël ay affaire am bay aw xomb gi du wax waaw du wax moom da koy aw bu pare te du wax su paree nag si xomb gi bu pare xam nga daa am yu muy àndal ci biir su paree ci xomb ba pare bañ ubbi ko ba def ci li ñuy def maanaam masalan buñ ko ubbee ba pare ñii comme ñu ubbi ko def ci liñ ci def turu ki nga bëgg mu topp la moom ngay tudd turam tudd sa tur nga ne ko diw neel ñàpp ci man nga tefli ko ci biir nga ëpp ko jeex na barke alxuraanul karim kii boo ko defee maanaam 24 heures sur 24 li nga bëgg ci nit ki nga am ki nga bëgg mu topp la waaw nga am ko loolu de 24 heures sur 24 nga bëgg mu topp la ci lu gaaw a gaaw jooni laa la wax xomb gi jooni la waaw jooni la man du ma yor loo xam ne du jooni waaw man ba may demee di gëstu damaa gëstu loo xam ne maanaam lu nga def léegi lay gis léegi moom daa doon gëstu waaye gëstu ma loo xam ne fi ne nii valise yi nga gis yëpp xam-xam la def waaw fi ne nii maanaam du ma gëstu loo xam ne da ngay def di xaar da ngay def léegi gis léegi lay gëstu waaw da ngay def léegi gis léegi moom lay gëstu man ba ma naree wax sax ñett ay juróom-benn fan juróom-ñaari fan xanaa rab moom mën naa la cee kii xam nga tamit ba tey tamit nit ki day ñëwee ci yow noo xam ne mënoo koo gàntu mën ko defal loo xam ne mën naa duré 7 jours te bu waa day luy maye seer la ci yow moo tax nga di ko def dëgg la waaw waaye nag maanaam ba may demee di gëstu moom lu gaaw def jooni laa doon gëstu waaw jooni laa doon gëstu loolu day wóor moom waaw jooni rek laa doon gëstu dafa am question boo xamante ne nag gars yi ñu ngi koy laaj de waaw mooy ñi nga xamante ne dañu leen yoral bor ay bor 200 000 300 000 xomb gi ndax mën na ci daal jëmmi xomb gi maanaam dama lay wax li gën a doy waar gis nga bu la nit yoraloon lu xaalis bu baree nga bëgg mu jox la ko te mu nekk ci posam nag laa wax de waaw soo defee li ngay def dem fayoo ko bor bi dala koy jox gis nga kii ma teg nii muy àllu way xànjar bi ñii waaw kii mooy àllu way xànjar palaat bii nga gis nii palaat bii moom maanaam bu ma ci liggéey li ma ci liggéey jërul di wane ci internet mbind mi waaye su ma ci liggéeyee li ma ci liggéey ba pare moom palaat bii barke Seexul Xadim bu la nit yoroloon milliard wala nga bëgg a fay coow la ci lu gaaw coow lu mu bari nga bëgg koo fay ci falamaata ba yana laa koy fay bu ma ko liggéey ba pare ala kulli xaalin ba def ko ci taal bi muy bax-baxi su ma sikkar li may sikkar kooku moom fu mu mën a nekk dana yëkkati xaalisam teg sa loxo bu fekkee noot la nga noot nit ki mu topp la ci jooni maanaam mu topp la ci lu gaaw a gaaw maanaam mu woo la léegi maanaam nga nopp mu kurus gi daanu rek mu woo la léegi kii moo ci gaaw bu fekkee fay bor ci lu gaaw a gaaw nag kii moo ci gaaw waaw fay bor maanaam nit ki maanaam yoral la ay milliards nga bëgg mu fay la ko léegi bu ma defee sikkare li may sikkar ila kulli xaalit insha allah rabbi moom mu fay la léegi ci kàttanu saa borom maanaam li ci gën a garaaw maanaam waxuma ko sax jëmmi palaat bii li ci gën a garaaw waxuma ko alluway xànjar mag ñi dañ koo fonkoon man li bagage bu ma yor bagage su mag la lii nga gis nii sama maama ko yoroon waaw palaat bi yu jafee gis la nag palaatu alluway xànjar lu jafee gis la waaw kii nag moom dafa doon lu doy waar moom
kii moom bu ma ci tëggee li ma ci tëgg ala kulli xaatim bi ma ci tëgg loo bëgg ci nit ki da nga koy am lu mu mën a doon laa lax bu nit ku doon maanaam gënoon ko gën a dëgër bopp waaw su ma ko tëggee ni ma ko tëgg da nga koy am insha allah ak lu mu mën a doon waaw yaa ngi ñoo ngi ci wàllu nopp génn guñ ci de waaye nag dama gis sa benn vidéo boo xamante ne waaw xam naa essayé gu ma ko nag waaye intéressé na ma waaw mooy ci TikTok bi laa ko gisee waaw mooy fi nga toogee di wax ni ku bëgg essayé xool sa coro ba xam bëgg na la wala bëgg la waaw xaw ma am yoo tay waaw léegi loolu moom mën naa ko joxe ba ma ko joxee nag ñu baree dañ maa woo ci Sénégal ñu bari woo nañ ma man sëñ bi lii ngay wax ni dafa doon lu wér loolu moom insha allah rek beneen yoon danaa ko mayewaat waaw maye ko danaa ko mayewaat maye ko mbokk yi muy lu am solo maanaam loo xam ne maanaam képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg maanaam xam ba xam nit ki bëgg na wala bëgg la ki nga nekkal waaw loolu moom insha allah rabbi soo ko defee ci kàttanu sa borom da nga xam ba xam bëgg na la wala bëgg la waaw léegi nag beneen yoon danaa maye tey moom juguma pour maye ay secret damaa bëgg a wax li ma bëgg a wax ngir leeral beneen yoon nag damay maye kon jeex damay maye secret ngay maye secret waaye tey moom wax dëgg yàlla juguma pour loolu émission spéciale ndax dafa am émission yoo xam ne boo koy def pour maye moom da ngay maye waaye secret day toll foo xam ne nag da nga koy denc tuuti ndax du am na loo xam ne du doon looy wax sa tuur secret ak sàkkara waaw secret dafa am fu mu toll da ngay nëbbu waaw vidéo boobu ma defoon ba ma ko defee maanaam mu bari lool ci laa bàyyi def vidéo boobu cool yi bari waaw ndax ñu bari te sëy bari dañ ciy xaw a kii tas daal ndax ñu bari xam nañ ne ñi bëgguñu moo tax sëy tas moo tax bëgg maa mayewaat secret yu mel noonu fii toll jamono ji dëgg la waaw bu ma ko mayee tamit wóorul daal ma xam nit ngaa takk nit bu pare def ko pare gis signe yooyu boo defee sëy ba tas fa loolu laay bañ ñu ne suñu seexu na waaw loolu laay bañ cey yaa ngi yëngal réew mi de waaw cey boobu waa suñu seexu na wooj waaw wooj de yaa ngi wax loo xam ne lu doy waar la gis nga wooj kii moom laa koy defee morceau bi nit ki nga bëgg maanaam wooj ko dem ci nit ki rek maanaam dem ci koo dem rek boo taxawee ci moom loo ko laaj mu jox la ko moom mii waaw kii moom boo xasee tax sa ndigg loolu laaj nit ki mu jox la ko dangaa moo bor bi moom daanaka ko yoroon ci bor bi danga ci dal maanaam kii moom wooj la moom kii moom nit ki moom maanaam lu mu mën a doon ci àddina nga bëgg koo laaj bëgg mu jox la ko soo ko xasee ba takk sa ndigg gii ci kàttanu saa borom dem ci nit ki laaj ko ala kulli halin jox nga ko jox loxo nag boo ko joxee loxo loo ko laaj mu jox la ko bu la ko jox doom jàpp kii moom man dong maa koy liggéey ci réew mi moom mi waaw man dong maa koy liggéey ci jot ci nag jafe na lool ndax du ma ko jox n'importe qui la ilaha illallah ku ma ko jox danaa ko xool danaa ko seet ko bu pare ba xam ne war nga ko mën a am ma jox la ko nga jox ko du ma ko jox noo ko xam ne kuy dóor la ki ma koy jox nag mooy ki nga xam ne tey ji dafa am ci yitte nit koo xam ne dafa bëgg a dem maanaam pour mu jox ko xaalis waaw mu wóor ko ne maanaam ab liggéey maanaam gone yi nga xam ne sax dañu dugg ci gaal gi bëgg am seen i nijaay wala seen i baay ñu bëgg ñu jox leen xaalis bi liggéey bu ñëwee ma jox leen lii moo gën a gaaw da ngay dem ñu jox la ay millions léegi lu gaaw a gaaw laa lay jox waaw sëñ bi man damaa gis xale yoo xamante ne comme ni nga ko waxee léegi dañuy bëgg a tukki seen baay yor lu ne gàññ du leen dimbali dem ba nekk mag xale ya nekk ci wallaay dëgg la gis nga Sénégal fi ñu tardé mooy maanaam am doom manal ko lu ne ba noppi bàyyi ko di ko seetaan dëgg la naan daa war a jaar ci yoon wi mooy tax mu am jom ak yooyu loolu amul solo adduna li am solo mooy boo amee doom da nga koy jël nga xiital ko ci sa bopp fexe ba li di teraanga li nit ñi am teraanga mu am ko dëgg la nga teete ko dimbali ko jàppale ko ba li mu bëgg mu am ko dëgg la waaye nit doo jur doom ba noppi maanaam bëgg koo bàyyi noonu rek boycotté ko maanaam boo koy def loo dara sax maanaam da nga ko ci métital di ko ci dajloo yenn métti di loolu jëru ko gone nag mën nga kaa yar nag muy nekk ndaw nga yar ko yar bu rafet boo xam ne bu màggee tey gi du ab xaalis du ko yàq du dugg ci yeneen waaye nag maanaam insha allah am doom ba noppi ki ñi nga xam ne dañoo am seen baay dafa am xaalis ñu bëgg seen baay jox leen ay millions ubbi leen place loolu maa ci gaaw la ilaha illallah barke borom Tuubaa maa ci gaaw loolu ala kulli xaalis su ma ko liggéeyee ci kàttanu sa borom sa baay moom loo ko laaj ci xaalis mu jox la ko mbaa du diire liggéey bi moom du diire man li may wax rek nee naa la man moom samay mbir du liggéey lii ma day wax ñetti fan la ma liggéey ko ñetti fan ci laa koy liggéey saa liggéey du yàgg xanaa nag parfois nag ma xaw a xat tax nag nit ki jox ma xaalis ma ne ko dangay xaar ba nangam ci laa koy liggéey dëgg la waaw xat gi de moom boo ko waxee ndax dinaa ma ñëw ba léegi téléphone baa ngi sonné waaw maanaam nit mën naa ñëw bëgg ma liggéeyal ko dara fekk ma xat bu boobaa danaa ko ndax bis nangam laa lay mën a liggéeyal bu d'accord ba xam ne bu dookoru mu xooli keneen waaw noonu la liggéey bi liggéey moom boo ci nekkee ci mbir man ko maîtriser ko xam ko bul yàkkamti dara dëgg la lépp lu war a ñëw da nga ko am
loolu moom amu ci lu ma ciy xalaat. dëgg la waaw liggéey bi moom. dama cay teg sama bakkan. teg sama bakkan mooy maanaam danaa fexe ba nit ki li may ñaanloo. ma gis ko moom. dëgg jiitu bëggumaa nax kenn bëggumaa war kenn bëggumaa lekk xaalisu kenn te du ma ko defal dara. bëgguma ko moo tax li may defal nit ki la doon lu wér lu wóor laa ko defal. waaw Sénégal ñi may woo ak sama téléphone bii xam nañu bu baax ndax ku may waxal la ma lay wax dana doon lu wér. waaw parfois moo xam ne bu pare mu ne ma ngaa naqari dara ma ne ko déet naqaruma dara dama laa bëgg a wax lu wér loo xam ne lu may def la. lu mu def la ma wax. maanaam daal suñ seexu naa. bu nit jógee ci àll ba bu ko waree ñaanal ak bu ko warut a ñaanal yëpp moom da koy xam ci sensé moom. waaw day xam kii war na maanaam koo ñaanal nit day ñëw fii laa la wax. doon ku ñuy tooñ ma xam ne kii day doon ku ñu tooñ. ma wax ko ne ko jugal mënuma laa ñaanal. nit day ñëw fii. ma xam ne kii tamit mën naa koo jëfarloo léegi xam naa am na lu mu àndal. ma taalub cuuraay mu jug ñibbi. mel na taxi. waaw léegi nag maanaam loolu yëpp nit ki li fekk maanaam mënoo toog ba xam nit ki lu nekk ci moom kooku mënut a ñaan. man ñaan fi ma ko jàpp. mooy nit ki daa war a toog jàkk nga xam ko jàkk wala nga gis loxoom gis nga man loxoon nii rek dama ciy gis nit. wax ko ci lu doy waar. loolu seet gi maa ngi cee ñëw. waaw mooy ca seet gi. dinaa ci ñëw. waaw dinaa ci ñëw maanaam beneen affaire daal am na loo xam ne bëgguma cee xóotal. dëgg la ndax ay mbir la. dëgg la waaw. xam naa jamono ji xale yi ñu ngi dem ci gaal yeeg ya ca aju. ndax damay seetaan ay émission wala boog ñu introsé kenn da ngay dégg ci biir kàddoom day wax naan biir gaal yi wóor dafa am ay ñu ñuy tooñ ci biir ak. am ñoo xam ne guddi ba guddi nga leen di gis ak. maanaam ndaw loo xamante ni dem nga ba bëgg a dem. si seexu naa nag xam naa forcé wut kenn muy dem ci gaal nag waaye dem nga ba bëgg a dem soxla kaaraange gaal. waaw kooku dama la ci indil lu doy waar. am na ndomb bu sew bii ngay gis nii. waaw kii maa koy liggéey. ndomba gi sew gii. bi lii sew na de. maa koy liggéey. am na yu sew lool mooy yii nii ngay gis nii. waaw ndomba yii nii kii moom booy dugg ci gaal gi. waaw wala fu dëmm nekk. waaw wala koo xam ne maanaam ku yéeme la. koo xam ne maanaam day toj gàllaaj ci maanaam ku takk gàllaaj maanaam gàllaaj yi mu toj gàllaaj yëpp. xam nga loolu am na. am na ak ndomba gu may liggéey goo xam ne maanaam boo ko takkee gàllaaj gu waaye mën a yor nga toj ko. li baax lool. gàllaaj gu waaye mën a yor boo ñëwee ci këram toj ko fonctionné tut daal li fekk génnoo kër ga. loolu dafa am. léegi nag kii nag ngay gis ni ndomba gi nga gis ndomba yu sew yi maa koy liggéey kii nag moom koo xam ne da ngaa bañ a jommi ci dara jommi ci dara laax bañ koo jommi barke alxuraan boo ko takkee ci kàttanu sa borom jommi moom xamal ne moom dalay sori jëmmi jommi dalay sori jinne ak rab ak seytaane yooyu dañ lay sori tey li gën a garaaw boo ko takkee fu ñu tooñ fu mu nekk dalay xeeñ xet gi nag xetuk new lay doon xetuk new lay doon waaw ki ñu tooñ maanaam bu dend ak yow da nga koy xam te xetum new lay doon moom la lay xeeñ yii nag bu doy waar la moom am na yoo xam ne mënuma koo leeral sax waaye maanaam xam-xam nit ñi dañ koo gëmul te xam-xam dafay am ba léegi ñii naxee nag ñooy naxee moo tax ñu maanaam ñu bëri gëmatul dara dëgg la de faaw saa yoo xëyee gis kenn ku kolu ñëw toog wax li mu war a wax bu ko defee maanaam ñu bëri dañu sikki sàkk waaw dëgg la waaye xam-xam fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi wallaay ndeysaan barke alxuraanu karim wallaay man nag du ma yor bagaasu gone barke Sëñ Tuubaa dama ko waxoon du ma yor bagaasu gone man gone sax boo xamee ba xamee da ngay ñaan maanaam ngay ñaan ni nga may wax ci secret du ma su xooy du ma xoolunte yow man mag rek moo mën a jox secret doon sa maam ko waaw yow da ngaa mag rek mooy mën a jox secret man gone du ma jox secret boo waxee secret nangam ak nangam mën naa ko waaye du ma ko diglu ndax gone yoruñu lu wér mag ñe yor lu wér mag ñi da ngay dem ci maanaam gis nga fi ne ni secret xaalis li gën a garaaw ci secret xaalis waaw barke alxuraanu karim fukki yoon ak ñeent lañ koy def fukki yoon ak ñeent am na boo xam ne 9 lañ koy def am na boo xam ne nag moo gën a gudd 903 la mooy 9h3 moom la ma ngi daan wax secret 903 moo jàpp xayul xayum mooy 903 yi 903 yi moo jàpp allahu laa ilaaha illa xayul xayum kursi yu waaw ba nag maanaam moom 903 bu dafa am leneen lu mu jàppaat ci wakaana xaqan xale yi naan suma minin téereb Sëñ Tuubaa wal ilaahu huwa rahmaan wa huwa rahim wa loolu lasmaan loolu la jàpp nga xam ne maanaam loolu rek 903 boobu boo ko doon secret huwa ilaahu huwa rahmaan wa huwa rahim wa loolu lasmaan dama waxoon ma joxe secret waaye sama yarama tàng rek wal ilaahu huwa rahmaan wa huwa rahim wa loolu lasmaan barke borom Tuubaa képp ku koy secret doo banque doo ñàkk tey ni ngi leen lay bëgg tey loo soobu nit ñi sopp la ci mooy 9h3 fan yi daal dañ ma ñàkk gi dama seet si war ma bu defal loolu jeex 9h3 moom secret bu doy waar la jeex na tàkk waaw waa sëñ bi dañuy tëjee ginnaaw amoo ci nawle waaw seet moom engagement bu moom xam naa maa ngay jël seet moom ñeme naa yëg sama loxo bii ne moom kenn dëkk mu ko Sénégal moom seet waaw ñeme naa ko moom waaw damay gis barki démb rek damaa seetal ab naar barki alxuraanu karim damaa seetal ab naar
di ko wax ni koy traduire nag am ku koy traduire ma di ko wax ba naar bi ne ma yow foo jàngee seet ak kan moo la jàngal seet. naar bi ci lu muy yëngu. naar bi day maanaam ci bopp day jëng ci wàllum jënd ak jaay ci lay jëng. commerçant la ma di ko seetal ba moom damaa boole jabaram pour ma seetal ko. barke alxuraan jabaram sax bu fi ne nii mënu maa jot. waaw ba ni may waxee nii mënu maa jot jabaram gis naa ay message am yëpp waaye damaa xaw a jàpp moo tax waaw. maanaam damay wax ne la seet moom ala kulli xarin boo fotoo sa loxo envoyé ma gis nga loxo yi doomu aadama yii. waaw gis nga loxo nii ñëpp bokkaluñ ko. kon yow booy xool taal la sa loxo boo xool sa tere maanaam sa tere loxo yi. ñaari tere la benn bi dafa dagg doonu benn bu àgg. ñaari tere rek la am maanaam tere yi bu ñu ko masal ñaari tere kese nga am sa loxo. léegi man mi ñetti tere la am léegi tere loxo yi nag bu fekkee ne ki nga xam ne tere loxo yi ñi la mel. ñi nga gis nii. kii nii dana am waaye nag li ëpp ci doomu aadama dañ koy war soo amul gàllaaj li ëpp ci doomu aadama dañ koy war ki nga xam ne tere bi ñoo xam bi ñi la mel yaa ngi gis tere loxo bi waaw nii la mel. bokkuluñ ma ak yow de. waaw bokkuluñ ma ak yow. fii noonu la nag noonu laa bañ a bokkale ak keneen loolu ab téere la bu ñu koy jàngale spécial téere bi bari na sëriñ su ma ci topp jamono ji may wax téere bi barke alxuraanu karim maanaam bu fekkee ne maanaam sa loxo nii la mel. kooku dafay wane ne maanaam lu mu dugg ma yaakaar mën na ca tas te li ëpp ci moom ay wor dafay bari mooy ñaari taqaloo benn bi xaajaloo ay wor dafay bari te li ëpp ci moom lépp lu muy dugg su siwee mu yàqu ay wér na cat moom dong nga ko yàqal man ngay waxal waaw bu fekkee xam ne ñaari tere dong la am kooku moom maanaam mën naa dugg ci mbir waaye maanaam avancement bi daal faaw muy dem ba sës avancement bi doo ko am maanaam dana dox ci mbir mi ba sonn doo cee gis buntu waaye du dugg ci mbir rek mu ubbeeku li nga wax léegi daa mel ne man sama loxo bi nga xool gis ko de. waaw gis nga yow sa loxo fi mu taxawee. bi ma mën a wax. waaw sa loxo fi mu taxawee. maanaam li ëpp ci yow. ci sa àdduna. maanaam man ngay am mën naa ñëw ci yow. waaye nag maanaam sa am moom mën nay tasaaroo. sa amam day tasaaroo. waaye nag li ëpp ci yow nag da ngay doon koo xam ne nit ñi mën nañ lay fonk mën nañ lay bëgg waaye wor dafay bari ci sa diggante ak ñoom. dañ lay wor tout le temps dañ lay nax te dañ lay wax du doon dëgg. dëgg la de tey maanaam bu fekkoon ci commerce ngay yëngu maanaam ci masalan tey ji maanaam sa commerce mën naa dox waaye ala kulli xaalin dafay bari ñu la ci yàqal sa mbir mën nay dox nii waaye da ngay bari ñoo xam ne mën na ñoo jug di la pexeel di la fexeel. dëgg la de waaw bari na mën nga bari ñu la fexeel noonu ma koy waxee ci loxo yi nag noonu laa ko mën a waxee ci loxo gis nga loxo bii nii am na ñoo xam ne ñett lañ ci am yëpp tàqali ko ki nga xam ne ñett yëpp dafa tàqali ko kooku moom ay mbiram day baax moom waaye nag nit ñi dañ koy sopp waaye da doon koo xam ne nag maanaam ku muy jëflanteel na ko xam ndax ñi muy jëflanteel ñoo ko def yi saay-saay maanaam ñoo koy nax wala ñu dóor ko wala ñu mu ama ci ñoom gàcce waaye nag li ëpp ci moom day doon borom xol bu oyof ku neex ànd lay doon ndeysaan waaw ku neex ànd lay doon waaye ay wor dafay bari ci moom dañ koy wor tout le temps ba noppi maanaam li ëpp ci moom ci jëmbam day amee rab bu jigéen bu fekkee jigéen dafay amee rab bu góor waaw rab bu góor boo xam ne daf koy topp daf koy yàqal bëgg ko topp ko daf koy am loolu nag maanaam mën naa ci xóotal ba leneen moo tax foto sa loxo bi envoyé ma maanaam bi ma ko dalay wax sëriñ su bari dañ maa commencé laaj jëmbi téere bi te téere bi jamono ji may wax Sénégal man wër naa ko ci ñu bari amuñu ko fi mu toll nii te man dong maa ko yor téere boobu nga xam ne sama maama ko yoroon maanaam daf lay jàngal maanaam nit loxo tere nit fu mu doon boo xoolee tere nit ki rek loxo bi fu mu doon mën ngaa mën a xam sax kii maanaam góor lay taawloo wala jigéen lay taawloo mag ñi daan nañ ko def moo tax maanaam li ma ci mën a yaatal bari na lool li ma ci mën a wax bari na lool sax waaw seet moom damay wax ne maanaam nit ki saa yu ma envoyé turam ak tur waajurum jigéen foto loxoom envoyé ma ko barke borom Tuubaa ma wax ko loo xam ne dañ li ma koy wax dara du ci dañ ma wax ko loo xam ne maanaam ba mu juddoo ba ni mu toll nii musu ko digg ci seetkat laa ilaaha illallaah waaw te loolu seet bu wér lay doon nag su ma la seetalee nag gisuma la ba pare ma dugalaatal sa xaalis yow ndax damaa xam ne dama lay gis force waaw damaa xam ne man dama lay gis moo tax su ma la seetalee gisuma la man dama lay dalaat sa xaalis loolu leer na waaw man nag seet bu wér laa yoruma seetu comore yoruma seet gi naan xaaral ma ubbi téere beeg xaaral ma xool fii yeeg yoruma googu de seet gi ma yor da ngay foto sa loxo envoyé ma wax la li nekk ci yow jooni yow daal loxo bi ngay gis ak tur yeeg yooyu rek waaw wax la li nekk ci yow rek jooni ci loolu barke borom Tuubaa man maa koy def waaw loolu day leer de Serigne Cheikh jamono jii di may wocc doomu aadama ci seet barke borom Tuubaa xaw ma ñaata la am na ñoo xam ne maa booleeg ñoom jamono ji may wax yow est-ce que damay xëy mu war a liggéey sax du seet bi jatt ma barke borom Tuubaa te war naa ba ñi may wax yow nii bari naa ñu war a seetal jamono ji may wax yow ñoo xam ne seen xaalis dugg na ba noppi seetal leen rek moo des dëgg la waaw dëgg la Serigne Cheikh naa sa kàddu gu mujj waaw sama kàddu gu mujj nag ci li may daanoo mooy di ñaanal suñu Muntaxal Basiru mu yàgg fi loolu te am na wér ndax ku fi war a yàgg la te ku war a wér la
waaw kay mbokk yi ni ñu leen ko waxee Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi mi ngi noonu nee naa leen wàllum cat rab ngóora nee naa leen ba ci nopp ba ci wooj seet ak xomb yi ak ndomba yi ak yeneen defe naa yi fi nekk sax mënu su kaa lim jërëjëf Serigne Cheikhouna waaye jërëjëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen ñu doon topp ci suñu site bu mag bilee di Rewmi Média di site askan bi mbokk yi lii la ñu leen indiloon Serigne Cheikhouna Ndiaye borom xalima gi mi ngi fii ci diwaanu jannatul maxwa jannatuk Serigne Saliou Mbacké soriwul dara mbokk yi lii la ñu leen indiloon jërë ngeen jëf ba beneen yoon ak ay njariñ macha allah yu wuute te fasantikoo jërë ngeen jëf mbokk internet yi